واعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نوغي سانت يالا سونو بوروم دي جيلو تي مصطفى سانغ سانغ يالي الصلاه والسلام باي فاطمه باي رخيه باي ام كلثوم غورغو تيغلم غا دي سانت شيخ احمد بامبا خادم المصطفى ياكاري جامي دي نيانال سيرين سليم مباكي جوروميلو خليفه سيرين بامبا خادم المصطفى مو ياغ في لول تا اندك وير مباكي بال مامارم دي سانت يالا سونو بوروم بو باخ باخ وا داي راخيل كوم برنين ناك نيونغي تي يون تاي جي لا اجوما 22 décembre 2023 ñu wara dem fele nga xamanteni moy ndiarim buñu aggé fa lañuy def sunu ziar insha allah rabbi fa lañuy ñëkke fele ci bukhaba muy keur serigne bamba khadim al mustafa fa lañuy ñëkke dem keur mam cheikh rama fall serigne salim bakki fu feñe jamono tam dañ fa dem buñu paré nak ñu dem fele nga xamanteni moy keur universel jeuril masamba gay def suñu añ ba paré buñu añé ba nopi nak lañuy tak bagage yi sax man nañu wax dara du wacc non lañuy déparé rek dem fele nga xamné moy touba buñu démé touba rek non lañuy téggé jaar njurul ngay mamballa daru nguy dem daru muhin dem fele nga xamanteni moy xelkom daru khudous fa lañuy wacc bagage yep le samedi 46 mana lañuy togg le dimanche 46 mana lañuy togg total 92 mana insha allah rabbi ci 2 jours ñongi ñaanal ñep yoonu jam ñep dugg ci auto yi ak jam auto yi daw ndank ñu yegg ak jam liguel serigne touba cheikh saliou mbake ba laq ngeureumam lo rek lañuy xenti ñun wa daayira xel kom berdel insha allah rabbi dara du len ci umpu ak suñu petit écran xel kom berdel tv yeen ñu ne ci biir rew mi ak bitim rew dara du len ci umpu insha allah rabbi sama camera pap insha allah rabbi mom lepp lay gene du bayyi dara te du maye dara insha allah rabbi wa a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim jere jeufati serigne saliou serigne saliou mbake khadim rasoul jere jeuf assalamu alaykum mbokki senegal assalamu alaykum mbokki daayira xel kom berndel nong len di jare wat bu bax di am mbekté ak contentement sa su nek nu len ko waxe won rek yeksi nañu danaka ci cipandaw ga di taggo tok mbokki dakaru wara dem fele ci ndiarim waye nong fi ci masalikul jinan ki ngeen jakarlo nak min ngeen kanamam di transiteur bu mag bi jeurine mansour diop mom mu ñu denk wañu daayira xel kom berndel depuis 2019 ba legi yan nako yag ande ak ñun ci barki wakana xan barki serigne sadim jeuri masour gannaaw buñu lo neyo jaar la yaangi fi ci masalikul jinan ba 0 heure joté di tek bagage yu nga xamanteni mom nga wara teggé ak mom dem jaarim pour préparer nak dem xelkom préparation bi nako nga koy wajalé fi nga xamné danaka taggo nga ak ñom waye bo démé jaarim itam noy wajé ak ñom pour mëna téla jéko xelkom ji jeuri masour bismillah alhamdulillah rabbil alamin jeureujeuf serigne sallu mbak jeureujeuf serigne sallu mbak assalamu alaykum wa rahmatullah may nuy wa daara ji ñep wa xel kom bend goor ak jigen wa bitim rew wa senegal ñep may nuy di len ñaanal yalla suñu kaddu fek len ci jamm fi ñu nek ni jeureujeuf ma samba sek laaj bi amna solo lool yalla def na bo pratiquement so gisé ñi commencé yegal bagage yi te niñ ko waxé mbokk talibé rek ñi wax 5 heures matin mais yalla dañuy ñaan yalla sax suñu mëna départ 3 heures sax ñu départ 3 heures pour mëna télé yegg ñaarem noploko parce que noploko bu dafa am solo aussi suñu ci noploko ba suba ci ba ñu xéew inshallah ñu paré ndéki ba suñu ndéki ba paré wala juk dem ziaré ji bon ñett ponku ziaré yi waxon mom lañuy maintenir ba légui daf ko suñu ziaré ba paré ba añ wala taxi bagage dam fu nekk ni ma ngi coordonner sax ak wa ñaarem bu neex ni dafa nañu yenn bagage sax ba dafa bay tangal café yek affaire yep pour ndek suba ba ñi wajal lool yep dal lool ab tawfiix la parce que lo ci sa organisation la tay su yalla defé organisation dakaru paré organisation ndiarém paré dafa na tak duk dem nga xel ko mi day yomb suñu te yalla dafa def kan luñu wax rek xel ko mum suñu fu démé amatul nalaw amatul nopal kan dok fi suñu fu démé suñu fu jogé rek moy fassiyene départ dam té nañ ñaan yalla ci yalla tek ni ci yoonu jamm ah fekk wa ndiarém ci jamm and ak ñom ci jamm fekk wa xel kom ci jamm and ak ñom ci bisi muy le 22 23 ak 24 décembre inshallah rabbi machallah jeurine mo am ben question bo xamné mom lañu wara duggal ci biir jeurine nu ngi dan préparation xel kom yi nga xamné mom lañu wessu ak édition 5e édition bi dafa melni amna wuté lutax lolu waaw parce que wayo seigne massamba da nga wax wax moy 5e édition parce que lo don jangat su la ciel defé ba nga am ci xam xam tout dang kay fekk nga mok ko tariko dafa na suñu première édition leçon la won suñu ñu jang leçon bi deuxième édition xaw ko mo xol troisième édition ñu tari légui rek so taré ba mo xol lañ leen légui berlé wu leen légui ber bobu ñu ber dal suñu doy and ak ñun parce que so xolé affaire jangat la parce que so gisé pratiquement organisation yu melni sax so xolé dal lo son bokk
keneen daal su won bokk keneen daal su won bokk mais lu yalla defal moy seigne mos tek loxom legi suñu gëme ñu seigne sallu mos tek loxom kan li kemal ban heure jot ñi ni di yegal bagage fu mu nek ni tay ni depuis combien de jours seigne massamba noppolo ko lo nalawul yow ak sa morom ak keneen ak keneen ak keneen est ce que fagn sa yar wala fay sa karam teud nga wala nan nga garab jeexna tak lolu sa di ko seigne mom soy liggey ak mom dalay dimbali su la liggey lo su mo lay dimbali lo so joge di liggey outil ci seigne seigne bi lay dimbali lolu la te ak tawfiq la lay deug la ben question rek mo la sey jeurine pour ñu yëkëti ren lan mo tax 18 tank yi ñew muy ginar bey xar nak gelem waye nga tek ci firwi lo yëk lu tax lolu alhamdullah lolu mo dama wax dama koy déccal sa bop parce que diga mbir bi bu ñu kenn nak sa borom ndaysan yeen su yaakaay mën nañ nax seigne sallu mbak suñu bop lañu nax du nen lu mu tombal yépp du nen seigne massam bañuy wax dañu bëgg def ñet guddi xelkom di ñaan yalla 24 décembre jot ñu tombe mu ñu fekke ko xelkom di ko fété xalé yi bañ koy wax lool bop est ce xalaato nañu dina tombe 24 décembre bi 5e édition lutax leg mu am 18 bañuy wax waxu xar di wax waxu nak bay wax waxu bay bay wax waxu gëlem bop bañ ko suñu lambi talu ñuko señ beegi ko wax bamu koy wo señ jorin di ko wax ñuko gëlem dina am rek ginaar dina am rek mais bamu koy wax bop xalaat ñu ko kenn xalaat leg lolu tawfiq la leg rek nit ñi fo ñu am gëm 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 ñi señ sallu mbacke mo ñuy liggéel ku señ sallu tan rek ñuko kay liggéel lolu bénéfice la ci aduna bi ñu tollu ni jamono ñu tollu ni barki seigne sallu mbacke kep ko seigne tan dañu ko kay liggeel ma jappal ni am nga bénéfice aduna am nga bénéfice alakhira te lolou bara gogay xam non ñi dem ba doona jam inshallah rabbi sobu yalla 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 xeb doli amin ya rabbi yalla nañ ko kwase ci bismillahir rahmanir rahim amin ya rabbi jeexale ko ci alhamdullahir rabbil alamin lepp li fu way japp tabira muy dolem muy posam muy khalatam muy xam xamam muy choonam lepp li fu way defal yalla nga dajje ngeerum seigne sallu mbacke yalla nako señ bu feul def ko ay milliards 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 banex amin barke señ par bina milliards banex ak milliards wërg yaram mo dak lo gis aduna mo upp ay milliards sa bop pos ke yalla nango yalla may yalla nango dajje ngeerum señ sallu mbacke yalla nango dajje ngeerum señ sallu mbacke yalla nango dajje ngeerum señ sallu mbacke ci barke mam sallu mbacke alhamdulillahi rabbil alamin nongi santat yalla bu baakha bax di geureum ñepp ñu nga xamanteni tew nañu tay ci fi ci masalikul jinan di wajal insha allah rebb suñu départ ñogi ni nak di wajal départ waye amna ben salihat bu nga xamanteni sa su nek muy and ak ñun liggey bi ya nga and ak ñun depuis 2019 mu ngi ni ngeen jakar lol di soxna mbaba tioun mom serigne sali mbacke jambar yi serigne sali wi soxna mbaba ñogi ni nak masalikul jinan di wajal ngir départ dem fele nga xamanteni moy ndiarim teggi dem xelkom édition bi nga xamné moy suñu 5e édition bi lan nga ci yek ndax da melni takay bi da gëna téng ndax mayewulen dara ren wa salam salam wa daaira xelkom bernd ma ngi leen ziar yi ñepp di leen jox seen wacc way di la ziar yow Massamba xelkom di ziar tamit suñu cameraman bi papa ñu ngi jaajeufal ñepp ha di bëgg ci ñepp di contane ci ñepp di santati suñu sang ba serigne touba cheikh salim mbacke di santati serigne salif tay santati serigne sal bu wéré wér di ñaanal serigne taha bachir borom mbek mel tar bi suñu borom yagal ko fi ci barke cheikh lou khadim diko ñaanal nako nonu wa ko serigne salif yépp di ci jital serigne cheikh mo serigne salif ñu ngi ziar ñepp kep nek ci daara ji wa tay ji luñ dem xaar at diko xaar par ay wér diko xaar ay semaine manam tay yeksi nan ci ndortel bi muy bis bi nga xamantene bi tay ji mom lañu waj mom lañ dam wajal muy xelkom bi nga xamantene bi dañ koy def chaque année tay ji ren mu doon suñu 5e édition ñu ngi ni nak tay ci mazalik ndax fi lañuy déparé ñu ak mbokk talibé yépp depuis 22h lañu le bus yi taxaw ci lañ tambalé yépp bagage yépp danaka yépp lañ bagage yépp parce que dañu bëgg gérer temps bi de telle sorte que dañu bëgg télé yegg ndiarém su ko défé au moins fofu dinañ fa jaar dafa bëf ben ziar après lañu continuer dem xelkom wa gay am ci pastef lool nak baye fali ndaysan am ci pastef yool lool sax yéggal nañ bagage yépp danaka ñun heure biñu calé won sax ñom dañ ko téla def machallah yépp yem na bu soob yalla ñun dal bëgg nañu contane nañu contane nañu bëgg nañ lool sax
kon dal jek ngeen pour suba ak jam liguey bi door fele ci xelkom ndax bu ngeen yegge du ngeen nelaw way da ngeen nek ci xolli raxas bu 3h du matin jeewrinu wañ wi jeewri mansour num ko dan defé rek la koy defé way yeeti ñep ñu nekati yi wañ bi pour mu gatt rek ndax paré ngeen pour wacc ci les 2 jours di samedi ak dimanche bi wa seigne massam boy xol affaire bi danako ñun legui ki nañ ko de miss nañ ko ndax legui lo xamanteni bi depuis 1 an ba 2 ans 3 ans 4 ans ba tay ci 5e édition xam nga ne kon lool legui miss nañ ko manam niñ ko dem defé rek lañ ko defé ci katnu suñu borom ak mbaxam wa inshallah bu neexé yalla kon dal ñu dox rek jëm ci inshallah bu neexé yalla yalla ci yalla yob ak jam ak salam yu fekke ko tatal ko ci barke cheikh khadim ndeki ndongo yi deg na ya koy xéré wa yalla defal ma tawfiq bobu serigne saliw defal ma tawfiq bobu ma am cieur ci serigne saliw man damay sante yalla man ko wara sante la ndax man amna cieur lol sax serigne saliw lu tollok 18 dara ñu yëkëti ko sama jëm ju xébu ji ñu jox mako nima ya ko géré daw barén ma diko géré yalla defal ma ci tawfiq nak ma and ak ci ay nong ay talib yo xamantani bi ndaysan ñom tam dañ ci taxaw bu baaxa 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 ku lim joom mais ma ngi leni bëgg ñom ñëpp amna ñoo xam dañu joggé ba ties ndaysan uniquement pour li ndaysan ñoo japp ci ndekli ma si lim kenn rek ko xamanteni moy seen jitt muy petit ties wa ma ngi koy jaajeufal bu baax ak malik ñom ñepp ku lim joom dal ñom ñepp dañu ñew taxawuma ndaysan jappale ma ndax ci ndekli ma si sante yalla bu baaxa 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 ndax li yombul ndax liggey lu mu ndaw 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 rawati na liggey serigne touba bi nga am ci cieur lolou tawfiq bu kawé la man de ma ngi sante serigne salih bu wër wër sax jerejeuf machallah berg nañ lol jerejeuf mu nekkon sonam baba ciun mom nga xamanteni mom lañu denk ndek yu nga xamanteni mom lay dongo yi di ndek fele ci diwanu xelkom mu di ci taxaw taxaw bu meut seuk nak bu nga xamanteni machallah kuko gis rek day xamne ki serigne salih mbake defal nako cieur kon alhamdullilah rabbil alamin beug nañ lol kontane lol nak alhamdullilah kon ñonga ca yoon wa